asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu waa ëttum nettali gaay yàlla yi bu baax ak tafsir di nuyu ñëpp di baal ak ñëpp ci weer wi te di leen baal xaq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jëf te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc nangul ñu lépp loo xam ne yéene nañ ko ci weer wi lépp loo xam ne suñ xel jàng na ci jëm ci lu dut noonu yàlla nañu ko jéggal moom mi ko xam, moom mi nga xam ne moo ñu gën a xam naa rek ñu ñëw ci jataay boo xam ne sëñ Maodo Sakho moo ko baaxoon di def alxamis bi jot mu ci ànd ak yéen di nettali gaay yàlla yi te mooy suñ mbokki taalibe yi nga xam ne fàddu woon nañ seeni jëf ba man caa jëlee ak waar akub soññee akub yóbbal ngir yóbbaloo ko ci ñun ñi nga xam ne ñooy dox ci yoon yàlla woowee ñu nekkoon. tey nag mbokk yi kii ànd ak yéen ci jotaay boobee ñu koy wax sëriñ Xéewal Njaay gën koo xam mu dëkk Touba ci mbokk taalibe yu bari ci ñi nga xam ne xamuñ ko loolu mooy xamle gi bokk ci mbokki taalibe yi ci waa kër sëñ bi di ñaan yàlla mu dolli ko ay leer ak ay ngërëm balim nam ma liggéeyal yàlla ak yonent bi ak gaay yàlla yi fi jaar yépp mu def ko nam ko soobe waaw nam ko soobe te lépp ñu ànd ko ak moom. mbokk yi kon tey ñu ànd ak yéen ci benn xista boo xam ne kii am mbokkum taalib la ci ñun. ku ne taalib mooy koo xam ne dafay nekkoon doon sàkku ngërëmal yàlla, nekk ab murit bu bëggoon yàlla boroomam di ko wër fu mu toll ba moom dajeek leer ga dafa jaayanteeg cheikh bu ko mate ba mu àggale ko ci boroomam subhanahu wa taala. kii ñuy wax nag ñu ngi koy wax Xudayr ab saxaabi yi la boo xam ne ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam la nekkoon di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem, nekkoon ab murit bu bëgg boroomam, nekk ab saxaabi yu jamonante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. xista bi nag li tax ñu koy indi mooy ngir ñu jàngat ci lu bari ci suñu dox insha allahu taala. ngir bëgg mu tënku rekk ci gàttal liñ bind mooy ab tukkikat ab yóbbalam mooy tawakkul te mooy wéeru ci yàlla. mbokk yi xista bi danañ ca lay taaye ci fi mu gën a jëm mooy ci tawakkul te mooy wéeru ci yàlla ak fàttaliku yàlla te mooy ak zikru ak tawakkul. fàttaliku yàlla ak lan wéeru ci yàlla te mooy di sàbbal yàlla aji kawe ji sa xol wéeru ci moom ba jeex tàkk nga xam ne moom rek ngay yaakaar ci lépp. loolu lañuy déggee ci xista bi ndax xista bi foofu la jëm te mooy rek wéeru ci yàlla wéeru wu mat sëkk ci sab xol ba mu jeex tàkk. moom it ñu indi ci aaya boo xam ne yàlla moo ko njëkk a wax wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu. ku wéeru ci yàlla rek mu day ko sëkk. yàlla ci boppam moom dana xam ne moom mën na lépp. waaw képp koo xam ne wéeru nga ci yàlla am nga wéeruwaay daal am nga wéeruwaay.
bi ci topp mooy lu jëm ci loolu rek doy na sëkk ngir ñu mën a wéeru ci yàlla, ngir ñu mën a dox wéeru ci yàlla, ndax moom doy na sëkk wéeruwaay. bi ci topp mooy li ma wax te mooy zikr, fàttaliku yàlla, di ko tudd, di ko sàbbaal ci fu sori sa xol, donte sa gémmiñ moom mi ngi tudd ay turam te di ko woo. xista bi foofu la jëm ci ñaar yooyu, wéeru ci yàlla ak fàttaliku yàlla. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daf ko waxoon ne ko képp koo xam ne war na tur yàlla ginnaaw dana dund gu xat. bi ci topp yi daf ne ko woon bul topp koo xam ne dafa sàggan ci tudd yàlla. waxoon na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina ba pare wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta. bul topp koo xam ne dafa sàggane ab xolam ci tudd yàlla, nga xam ne moom nekkul kuy fàttaliku yàlla. ba ci topp yàlla ba pare topp bànneexam kooku bul ko topp. nga xam ne moom du am lu aju ci tur yàlla moom dara ñuru ko ci, kooku bul ko topp. xista bi daa jëm ci tudd yàlla ni mu amee solo, bu ko defee ñu mel na ñoom nga xam ne dañuy sàggane tur yàlla ñu bañ di jaxasoo ak ñoom, di jaxasoo ak ñi nga xam ne dañuy tudd seen borom fuñ toll. xista bi foofu la jëm. bi ci topp mooy yàlla li mu wax ne yàlla toskare ñel na ñi nga xam ne seen xol dafa wow ci tudd yàlla, nga xam ne xuru mbugal waylun lil xaashiin quluubuhum, nga xam ne toskare ñel na ñi nga xam ne seen xol dafa wow ci tudd yàlla. ci fàttaliku yàlla ak di ko tudd. fàttaliku yàlla. xista bi foofu la jëm. xista bi nag kenn la ci saxaaba yi ñu koy wax Xudayr ku amoon solo la ci tawakkul, ku amoon solo la ci fàttaliku yàlla. moo tax Abu Abdullahi al-Xurashi mi ngi doon jàngale tawakkul te mooy wéeru ci yàlla naan mooy rek taalluqu billahi taala fi kulli xaal, maanaam wéeru ci yàlla, maanaam aju ci yàlla ci mbir mu mën a doon rek nga dellu ci yàlla. tawakkul ci safxa bi ñuy jàng te mooy xista bi ñuy nettali dañ ci déggee it rafet tawakkul, maanaam sa tawakkul nga rafetal ko ci yàlla aji kaw ci, gërëm loo yàlla ba pare ànd ak sellal, ànd ak yéene ju sell, ànd ak rafetuk jublu ci yàlla aji kawe ji. loolu dañ ko ciy déggee bu baax a baax. xista bi xista bu mag la boo xam ne dañ ci mën a jëlee ibra te mooy ak waar ci gaa ñi nga xam ne dañuy jàppee njortu lu ñaaw ci seen borom ba pare seenu tawakkul ci yàlla néew lool. xista bi dañ ci déggee maanaam ne yàlla ci boppam nan lay fàtte ki wéeru ci moom jox ko léppam. ana yàlla nan lay fàtte koo xam ne daf koo dëgërloo. danga ko ciy déggee bu baax insha allah. dañoo jële ci Naafi' mu jële ci Ibnu Umar muy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xisa bi nii la tëddee. dañoo jële ci Naafi' mu jëlee ci Ibnu Umar muy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a yónni ab kuréel, ab arme jays arme la mas a yónni, arme boo xam ne nekk na ci biir arme ba genn góor gu ñuy wax genn waxambaane bu ñuy wax Xudayr.
Xudayr nga xam ne at moomee nga xam ne ci la yabaloon Jays bi ngir ñu war a xeexi mu programme leen at moom dafa dajeek mu tombeek at moo xam ne ak lekk ñëwoon na lool nga xam ne ak xewlu maanaam am ab yóbbal bu doy daal ñëwoon na lool ci at moom nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog moo doon joxe ay yóbbal ngir waa Jays bi maanaam arme bi ñu yóbbuloo ku ci nekk am loo yóbbaloo bu la xiif dabee ci yoon wi wala nga mar ci yoon wi man cee sukkandiku ba xewlu ngir mën a ngir mën a àggale sab dox. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ma joxe yóbbal yooyu di ko jox saxaaba yi dafa fàtte woon saxaaba bi ñuy wax Xudayr daf ko fàtte woon a jox ab yóbbal Xudayr nag mu xamee dañ koo fàtte Xudayran mooy tur wi ñu koy Xudayr bi nga xamee dañ ko fàtte moom it mu sukkandiku bañ a wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara àggul sax ci naan ko danga maa fàtte teg maa jox ngir rafetal gi mu rafetal ànd gi mu ànd ak moom ak jaayante gi mu jaayante ak moom ak it mu jàppee ne kii moom du ko ñuy wax yenn kàddu yi waaw moo xam ne daal moom daal yonent bi daal moo gën a xam ni def fekk na wax dëgg daf ko fàtte. Xudayr daal di génn ànd ak Jays bi te mooy arme boobu di jëm fañ leen yabal waaye mi ngi muñ ba pare sukkandiku ci yàlla ndax amul ab yóbbal. moom Xudayr mi Jays bi ñuy dox moom moo nekkoon ca mujjantalu arme bi di dox di ànd ak ñoom waaye moom Xudayr mi ngi wax naan laa ilaha illa allahu wallahu akbar walhamdulillah wa subhanallah wala hawla wala quwwata illa billah. lii la doon sikkar boo waxee lii ba àggal daf naan baax na lool doy na sëkk ab yóbbal yow sama boroom maanaam doy nga sëkk ab yóbbal yow yàlla di wax lii rek nga xam ne lii moo nekkoon zikkaram. Jays baa ngi dox moom mu nekk ci ginnaaw Jays bi di dox di wax lii laa ilaha illa allahu wallahu akbar walhamdulillah wa subhanallah wala hawla wala quwwata illa billah te naan doy nga sëkk ab yóbbal yow yàlla sama boroom. nee na mi ngi baamtu kàddu yi xam ne moo nekkoon zikkaram bu muy zikkar di ci settantal nag ba pare di wax boroom naan ko doy nga sëkk ab yóbbal yow yàlla. ca sensé la yàlla yabal Jibril alayhi salaam mu dikk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sama boroom mi ngi lay ca sensé yàlla boog daal di yabal Jibril alayhi salaatu wasalaam di ko xamal ne ko boroom bi mi ngi lay nuyu te mi ngi lay xibaar ne jox nga saxaabi yépp ay yóbbal fàtte jox ak yóbbal saxaaba bu ñuy wax Xudayr te moom ma nga ca mujjantalu Jays ba ma ngay wax naan laa ilaha illa allahu wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Xudayr moom di rek lay zikkar maa ngi ci kon zikkar gi muy zikkar ak wéer gu wéer ci yàlla ba pare naan doy nga sëkk ab yóbbal yow yàlla sama borom. nee na Jibril lii la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li Xudayr di wax ak li muy wax ak ni muy sukkandikoo ci yàlla ak zikkar gi muy zikkar pour mu fàttaliku ko ne ko fàtte nga saxaaba yëpp jox nga saxaaba yëpp ay yóbbal te fàtte nga Xudayr te moom ma nga yóbbuloo lu am doole lu am solo. daan ne ko Jibril mooy wax de ne ko yow yonent bi na nga xam ne kàddoom googee yàlla def na ko ak leer ba yowmal qiyaam mu nekk diggante asamaan ak suuf ba buy dekki sax day ànd ak leer googu.
daal di koy yabal ci moom ne ko gaawtul nag nga def ko nga jox ko ab yóbbal sa borom nee na nga jox ko ab yóbbal lii la Jibril wax alayhi salaatu wasalaam daal di tàggalu ko moom. ca sens yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di woo kenn ci saxaaba yi daal di koy yónni ci Xudayr ngir mu jox ko ab yóbbal daal di koy xamal ne ko nag ma nga ci mujjantalu jays ba ma nga ci mujjantalu arme bi boo àggee na nga ko jox yóbbal bi te mokkal la muy wax nga fekk nga xam ne Jibril alayhi salaatu wasalaam xibaar na yonent bi alayhi salaatu wasalaam kàddu yi Xudayr di wax ba yonent bi mokkal na kàddu yooyu ndaw lim yónni daf koo xamal ne ko boo ko joxee yóbbal bi ba pare na nga mokkal kàddu yam yi wax. ndaw la dem ci Xudayr fekk ko mu nekk ci mujjantalu arme bi daal di koy nuyu daal ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi yonente bi da alayhi salaatu wasalaam mi ngi lay nuyu yow Xudayr te mi ngi lay xibaar ni la daa mel ne daf laa fàtte jox ab yóbbal waaw daal di koy xamal ne ko sama borom tabaraka wa taala suñ borom ci boppam mooy ki yónni Jibril alayhi salaatu wasalaam ngir mu fàttaliku ngir mu fàttali ma ne dama laa fàtte jox ab yóbbal yàlla ci boppam moo nekk goxe asamaan di la fàttali ko yow Xudayr ba pare yónni Jibril ci man ngir man ma fàttaliku la ba mën laa jox sab yóbbal xoolal loolu ni mu kawe. Xudayr bi mu dégg lii moom ndaw li bi mu àggee mi ngi dégg Xudayr di wax naan laa ilaha illallah jooju ma la wax wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah te naan sama borom yow sama borom doy nga sëkk ab yóbbal njëkk mu koy nuyu dégg mooy wax loolu waaye mu ànd ak mu ab diir ngir mokkal loolu muy wax ba pare. ca sens yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy woolu yabale ci moom ne nañ ko wool Xudayr bi nga ko woowee mu daal di koy xamal ne ko Xudayr daal di koy xamal ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy xamal ne ko sa borom de daf maa wax ne dama laa fàtte ba yabal na ci man Jibril ngir ma jox la sab yóbbal te mi ngi lay fàttali ko ci goxe asamaan. Xudayr daal di sant yàlla daal di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir yeesal bu baax ak jaayantam ci moom daal di gën a santaat yàlla aji kawe ji imaanam daal di gën a dëgër tawxiitam daal di gën a dëgër ci yàlla tawakkulam daal di gën a dëgër ci yàlla mu ne man maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy fàttali ko jaam bu doyadi bii ci foofee ci kaw asamaani juróom-ñaar min fawqi sab'a samaawaat maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy fàttaliku jaam bu doyadi bii foofee ci kaw arasam ba yërëm ko ci ab xiifam akub doyadim allahu akbar daal di tàmbali moom Xudayr mel na ku daanu jël daal di wax ne yow sama borom comme yow fàtte woo Xudayr yow yàlla maa ngi lay ñaan ngay def Xudayr mu bañ laa fàtte benn yoon. ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy xamal ne ko li tax ma woole mooy nga wax ma kàddu yi nga doon wax mu wax ko kàddu yooyu mu dëppoog la ko Jibril wax mu yem ci sëg moom it gis nga mu gën a am solo yonent bi gën a dolli ku baax alayhi salaatu wasalaam ci moom gën a mën a jàngale tawakkul ak sabru ak zikru ci keroog ci Xudayr mi nga xam ne kam yónni woon mu koy xibaar ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moo la soxla àggoon na sax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko wax ne ko jamono boobu boo yëkkati woon sa bopp xool asamaan yi juróom xool asamaan maanaam jëme ko ci asamaan boo yëkkati woon say bët rek jëme ko ci asamaan
danga gis kàddu Xudayr gi mu nekk leer guy xottiku ci diggante asamaan ak suuf. xoolal loolu maanaam kii mooy Xudayr nekk suñ mbokk murit moo xam ne dafa nekkoon ci ginnaaw loxo ci loxoy Cheikhul Kaamil di Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ki gën ci ñëpp ci ñu yónni ci ñëpp daan tarbiya daan tarxiya. Xudayr taxawaayam lii la woon tawakkul ak zikru ba lii la ci dajeel. ngir ñu ci xaar mbokki taalibe bi ak seeni seetantal yëpp ak it ki nga xam ne Yonent bi yónni woon na ko ba àggoon na ci ne ko jamono boobu ma lay yónni ci moom di la mokkaloo kàddu ya muy wax boo xooloon ci diggante asamaan ak suuf boo yëkkate woon sa bët rek jëme ko ci asamaan da nga gis kàddu Xudayr mu nekk ak leer guy xotti ak it yàlla kàddu gi yooyu ni mu ko nangoo mu am solo loolu ñu ngi ciy teewlu mboolem seetantali mbokk taalibe yi ci diggante tawakkul ak zikru ci Xudayr moom. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع